وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. زان إلهي بالمناجات وابد الأخلاق ديانات دل على العلماء والأولياء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki taalibe yi, mbokki julit yi, seen mbokk seen xarit seen soppe Djibril Ndour Mame Thierno moo leen di fàttali bisub alxuraan waaye bisub xasaayid, bisub Serigne Touba, bisub Touba Refane, bisub Bawol gépp muy ngont mi nga xam ne ñu ngi koy def maison de la culture Douta Seck incha allah en face mairie Médina di yemoo ak le 19 mars di dimanche bi ñu jëm incha allah di tàmbali 19h incha allahu 0h mu daal di jeex maison de la culture Douta Seck incha allah ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp bawuñu kenn daayira yi nekk Touba Refane nit ñoo ngi ciy woo bawuñu kenn ñoo ngi ciy woo tamit mboolem jànkatu xasaay yi nga xam ne ñoo nekk Touba Refane ñoo ngi ciy woo ak mboolem autorité yi nga xam ne ngi Touba Refane ñoo ngi ciy woo bawuñu kenn parents yi nag ñu ngi koy jiital monsieur le maire Djibril Thiaw ci góor ñi ak ña ca topp bu dee si soxna yi tamit sama ñaari xadi baabu yi sama ñaari yaay yi ñoo ngi ciy jiital ak ña ca topp ñëpp ndax mënuma lim bu ma libee rek dina gudd ñoo ngi cay woo. lañ fa war a waxtaanee mooy lan mooy liggéeyu mag ñi ci Touba Refane ak naka lañ koy sàmmee ba du nax saay ndax Touba Refane ku ne xam na ne nekk na am na ay jeexintal yu am solo ci Sëñ Touba bi mu fi jaaree waaye Touba Refane tamit am na ay mag ñoo xam ne liggéey nañ ci lislaam liggéey bu am solo incha allah ku teew ca bés boobu bu soobee yàlla di nga xam liggéey bi yëpp naka la demee te am nañu ay proposition yu ñu cay def incha allah ngir sam liggéey ab mag ñi ak am ay archives yoo xam ne mooy fi mag yi bàyyi. masalan lu ci mel ni Oustaz Abdoulaye Faye ak imam Alioune Dione ak Serigne Djibril Song ak seex yi nga xam ne ñu nekk Touba Refane ñoom ñëpp incha allah ku fa ñëw rek dinañ ca waxtaan wu am solo incha allah. daayira yi tamit ñu leen ci invité bu baax mooy daayira yi nekk Touba Refane yëpp waaye ndey daayira yi nag moom lañ koy teg ci loxoom mooy sopp Xaadimu Rasuul kon mbokk yi incha allah képp ku fa teew di nga gis lu am solo waaye débat boo xam ne dina la jëriñ boo xam ne boo fa jógee bu soobee yàlla di nga ci jëriñ ndax ñun woowuñu nit ñi ngir ñu ñëw lekk wala ñu ñëw naan wala ñëw puukare waaye dañ leen di woo ci bés boobu ngir bu ñu ñëwee ñu delluwaat xel lan mooy Touba Refane ak naka la ñu mën a jouer ñun ñëpp ci développement Touba Refane développement boo ko déggee nekkul ku ne jël xaalis rek yóbbu fa déedéet waaye développement bokk na ci culture mooy naka la ñuy sàmmee liggéey bu mag ñi ak diine ja di nga xam ne ci lañ feete te bañ cee waxtaanee incha allah bu soobee yàlla mooy naka la ñuy sàmmee liggéey bu mag ñi Touba Refane loolu lañ cey waxtaanee ca thème ba borom xam-xam yëpp surtout étudiants yi ak oustaz yi ñoo ngeen di woo ci bés boobu ndax bés boobu seen bés la te war ngeen caa wane seen xam-xam kon ñoo ngi woo waa Touba Refane ak li ko wér lépp nag su ma ko waxee mooy li wér commune de Refane képp kuy doom Bawol képp kuy bëgg xasida yi ñoo ngi cey woo ñu sañ si ba rafet nag waaw dimanche incha allah le 19 ñu ñëw bëggalante ci xasaayid Sëñ Touba yi 19h incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وجودي ياسر وجودي كل بجودي كسب باي سيساني بكدان وجل وجودي فوق الداي فوق الداي فوق الداي فوق الداي هم لي ودادا خذ للمرادا يا من افادا بلا كراي هم لي برارا خدل خلورا هم دسرارا لكل راي واذكر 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 خلامي ومن كلامي كلامنا ولم تراي سدد